أما بعد أيها المشاهدين الأوفياء في قناتكم المفضلة MSTV نحييكم جميعا بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكوي تدين سان في جسن سان MSTV سان خالد سان صبي وسان سيدو با وسان دلا جنس مولين نيو دين زيار ديامتين بكتي أكونتان دمان tabarak allah si dajawat ak yeen ci sen emission tafsir al quran tabarak allah di jidal sunu yobbi kilifa dine yi kilifa aday nuyu diaspora bi nuyu wa bir rew mi tabarak allah nuyu wa kër massar zone de recasement nuyu kep rek ko xamne yaang ñuy baye xel ak ko mën ti nek di contane lol tabarak allah ci and bi ngeen and ak ñun ci tafsir al quran bi so ko defé tabarakallah ñu wara dal ak yow ci juroom ñaarelu laaya ci suratu naziat wax laa ne kërok ne yalla neena malaaka bi nga xamne mo wara euf buftagi pour ñu wara dajje ak borom bi subhanahu wa ta'ala neena bu ko walé xol yépp tabarakallah seen borom dana tiit absaruha qashia seen beut ya tabarakallah nek beut yo xamne yu tid lañu yu ragal lay doon xam nga yalla dafa jël beut rek pour meuna misal lim bëgg wax ndax titangé deug tabarakallah ci beut lay gëna mëna feñ wa nit ko ragal soko xolé bo xolé beut yi rek nga xamne ki da tit ni la beut mëna won ci titangé nit danaka mom rek mo ko mëna won ci mom niki bu tite bo xole ba di day melni ku gis tabarakallah njuma wala ku melni ko ku jommi fek dara japp ko dulul tit yal nak neena sen xol ye bu ne reuf li ci def sen beudi mo koy woné bo xole beudi rek xamne borom tabarakallah jaxlena tit na waaw te dara war ko dulul bafta gi xamne mom lañu wal ñu wara jakkalo yalla nana yaquluna ñam yefari ñu ngi wax ci sen ak reer ak sen ak ñak xam a inna ndax ñun lamarduduna def nañu dello fil hafiyati nak nañ melon ba yonte bi taxawé dina wax né yama xiyam amna ko dédi nga déki yéfé du ñoo ci mom né ko muhammad dañ lay laat ndax ñun buñu déwé buñu suñu ci suñu bammel suñu déwé ba suñu yax suñu yap sey suñu yax feunex est ce que sa borom yow sa yalla bobu mën nañu créé wat bañu nekkat ay nit yi ñékkor xam nga lolu fa la ñak xam na yam yalla mi la créé ci avant ngay don dara koko bula faté bula bëgg créé mën nako tabarakallah loolu yalla bëgg léral muna iza kunna iza man nakhira ndax suñu démé ba nek ay yah yu feunex ci suñu biir ba mel ndax yalla bobu ngay woté ndax mën nañu créé wat ñu nekkat ay nit bi bes tax mel ni numéro a qalu tilka ñu wax ne ñom yéfari tilka bobu delu dé bulé dana am izan kon de ñun izan karatu day nek ak delu go xamne xasse don perte nga rek lañ ci juré da dañu muhammad su fekke deug la li nga wax ne buñu déwé da ñu dékki ñu xamne ko ñun dañuy perte ndax gëmu ñu dékki té fasiyene wu ñoo jaamu yalla pour bo légué buñu dékké mo dem aljanna ñun dal liñu gëm moy ku nek ci aduna dal yaangi dund bo faato jeexna wa waye faatu nga ñu def la ci bammel sa yax dem na bay feunex ngeen ak buñu ñoo taxaw gëm loonu ne ni koku tabarakallah da na dékki lool ay tiaxan la dal na yoon du salatu ci sourate yasin wa hala man yuhli za wa hiramim yoon du dafa taxaw ci bir mbolo mi di len war nan len ragal len yalla te xamne aduna bi yemul ci dede ku de di nga dekki bo dekke di nga jakalo ak yalla am ben yefe bu ko fa romb daw dem ci tabarakallah bammeli waqt bo jot yelu mamu ben way yekati yel ba ñew tabarakallah fek yoon du famu taxaw mu nako yo ngane ku de dana dekki wa borom yel bi mom dana dekkem yantu sallallahu alaihi wasallam tabarakallah yalla tontul ko qala man yuhyil izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansaha awwal marra wa huwa bikulli khalqin alim yalla ne ko muhammad ne ko yalla mi bindon yel bi
avant yalla mom mokoy dekkilat ganna bu mu demé bu fenax tabarakallah nga xamné kon yéfa do no gatt xel ñu ne ko da bu féké li nga wax deug la yom xiyam amna kon ñun dañuy pertu dé ndax kat gëmu ñu yom xiyam te fasiyé no ñoo jaamu yalla ngir yom xiyam fa inna ma hiya yalla neena dal mom zadiatun du dara luddul ben bofte rek bo xamné ben mbib la rek wahidatun ngay ben faizahum bu ko defé ñom nak tabarakallah faizahum ci ci mbettel hum ñu muju nek bi sahirati taxaw ci kanam feñte borom bi subhanahu wa ta'ala yalla ne muhammad sa gaay li ñu wax ni dañu xamul rek waye pour ñu dem yamal xiyam lu yomb la pour ñu dekk tamit lu yomb la ben sifle la rek bo xamné bu ko malaka bi sifle rek ci sansi ñom ñep ñu dekk waat taxaw ci sama kanam xamné kon yalla kën de mom moy borom doole ji moy borom katan ji yalla lu mu nam def ko innama amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun yalla neena man suma namé dara duma fi nek di sonu diko defar de damay nan lola nekkal lola nek amna kon borom bi subhanahu wa ta'ala dole ken xamuko motax way kat bané haratil afkaru fi qudrati man had hadana sublana azza wa jal neena khalat katanu yalla ak jema imaginer katanu yalla namu tollu neena suñ koy jema def suñu xel yi moy muju geulem ndax ken mënu ko xalat ndax yalla katanam amul fum toll amul fum yedd kan mu ngi non yalla nak ne ko ñi dañu xamul waye ben mbib rek buñ ko ëffé rek tabarakallah da nañu dékk jakkalo ak man yalla na dal leen bayyi fofu ñum yéfari commencé nak di waxtaan ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam diko netali jaar yaronte yalla Musa ak Fir'auna ñim fi jublu moy yéfaru makk yi mëna gor gorlu bali daron Fir'auna bañ leena dal waye muhammad sallallahu alayhi wasallam momitam mu gor gorlu baña décourager te xamne tabarakallah yalla dina and ak mom dana ko dimbali ci lepp lo xamne dana koy def kon lepp lo xamne yeufaru makkay ñu ko koy wax nako muñ te xamne yalla mu ngi ci wetam te xam nga xisatu musa ak firawna danaka tabarakallah dafa bari ci alquran ba yoonte bi dan na wax ne musa ak firawna xawna ñoo jéxal sama téré bi danaka ñaar ñett saar yo ubbi rek da nga fekk yalla di wax ci musa ak firawna ndax ñam ñaar seen combat dafa tangon tarp tabarakallah ndax firawna dafa nekkon bour ba pare beew am doole am mbolo am alal musa it nekkon nit ko amon katanu yaram bola ko amon khadar tabarakallah xam nga ñaar ñoo buñu waré dajé du yomb motax seen guerre tabarakallah yalla netal nako bataay fi nak tabarakallah yalla ngi ci wat len mulahal ataka hal dikal na la hal ndax dikal na la wala hal ndax ataka dikal na la yow muhammad lan mo lay dikal hadith musa netali jaaru yent yalla musa ak firawna fatalikul ya muhammad izna dahu bama wowe musa rabbuhu baramam bil wadil muqaddas tu khuru wuselwa towa nekon fofu ci turu sina yalla ngi netali muhammad bamuy rencontre yent yalla musa da musa dafa nek Musa tabarakallah yonti yalla manam firawna sax la lay wax dafa teddu gudi gent ñu ne ko kat xale bi wara daanel sa nguur ci at bi lay juddu wala ci banu israila tabarakallah lay juddo te goor lay doon ba mu yewa wax ko gisane kat ne ko lol la ki wara daanel sa nguur tabarakallah goor lay doon te ci banu israila mi lay baye ko Musa ne kon jeexna firawna ne kon jeexna lepp lu fi jidoti don gor ci banu israël na ngeen mako royal gaaya di ray rek dir wujudu ne weñu xol muy gor ñu rend nek non ci ay at yu bari firawna ray ci tabarakallah ay lir yu bari mujju nak wa misra ñew ci mom ne ko dimbal ñu kat ndax ñun xam nga ñu tam ñu liggey mu ñoo liggey israélien yi ñoo suñu jaam ñoo ñuy liggeyal légi na so démé ray sen doom yi bañu jeex magge di fi nek buñu démé ba magget kon nak wax deug yalla ñun ñoy obligé muñu di liggéey té boba nak day metti suñu ndax xam xamuñu liggéey kon nak fo nga trouver solution Musa né Firaw né wa kon baxna légui at bi dama ray at bi ci top mo tebal at bi ma ray at bu ci top mo tebal xam nga ki tabarakallah mo say légui nak yalla borom subhanahu wa ta'ala def at bi nga xamné ci le wara tebal ki ñu wax Harun tabarakallah nek rakku Musa wala nek doomu ndeb tabarakallah ci at bobu la judd mok Musa ñoy bok mission bi sax ci bir ci kanam at bi nga xamne ci la wala ray yalla tabarakallah def Musa judd ci
mo ra ben way dafa xamne yalla ko bari histoire la ndax su ko neexon def Musa juddu ci at bi nga xamne Firawna du ray waye da ko ne dede damay baye ba at bi nga ne ci ngay ray kep ko fi juddu don gor ma fexé ba Musa juddu fi yaru fi mag fi te do ko ray pour woné sama katane yalla dogal Musa juddu tabarakallah gaay wara ray ñew yegne yaay Musa nekkon na jigen ñu ñew diko xol ci baxam amna dom ñu ñew xol tabarakallah gisunu dom ñu nako ana sa dom mune tabarakallah ma ngi ni nekade bobu yalla jefna digal nako mu jël xale bi tabarakallah def ko ci kess sann ko mu dem yalla mokay sandi mokay sam tabarakallah def nako ci kess ga ngay dem ba yegg ci pare Firawna boko fare boko soldat yi seeni rek ne kess ge dem mom kess lu mu ñu daw daal ko repesek andi ko ubbi ko gis ci ab lire bu goor tok naan uwe di joy ñu ne lay at bi nga xamne ko ci jud dañ la wara ray lire bi ñew ba ci buntu pale bi tabarakallah kon degi dañ koy ray nek da bañ koy yëkëti rek jabaru Firawna seen na lire ba daal daw ñew rek daal ko gis rek daal ko sop yëkëti lire bi rek taf ci kawam daal na Firawna alhamdullilah ma nga yow bo ba legi ñu ngi sey mënu fay ba am doom yalla may nañ doom Firawna ne ko di dama koy ray mu ne ko do ko ray de ki mom dañ koy jël mu nek suñu dom yalla mo ne ko wërsegal Firawna d'accord lon waye jawad ji tabarakallah poussé nako ba Firawna d'accord na légui nak Musa nek de mom mo wara dalen nguru Firawna yarono ci loxo Firawna ba xawa mag ben bis tabarakallah muy genn may ba xissa bi gudd mo dama koy dag ba muy genn tabarakallah fek ñaani di xex ki bok ci banu Israël ki bok ci Misra ba Musa di até far loxom cioncu ki nga xam tane tabarakallah misra la bok koku daldi fatu Musa daldi daw laqatu legi na ci ëlëk sa ñuy wër ka mo ray waja ci ëlëk sa Musa rombaat même waji don xex muy xex ak kenen koku ne ko Musa dimbalima nga ñew até ma Musa ne ko gis nga yow nak say nga dembu def lo nga ma erreur tay ma ñewat fekkal la ngay xex ba muy daw di jup ci waji rek waji ne ko dang ma bëgg ray comme ni nga rayewon waji dembu gayna kon ki dey dembu Musa moko ray rek Musa daldi war fas tabarakallah am ko ko ne gennal dekk bi bala gaay di la ray ci la genné dekk bi na da dem Madina nek fa ba tabarakallah sam fa am fa soxna ci xissa bu gudd bu muy del ci wat nak tabarakallah andak soxna bam ñew ba ci yoon bi mu daldi reer xamatul yoon bi guddigi tabarakallah daldi leendum mu jek jek seen ben tak tak mu ne soxna am xaar ma fi yaqale yi ma dem fele mu naam ma am fa xal andi ngeen jaaru wal mu fekk fa sax nit mu won ma yoon bi nga xantene ci lañu wara jaar ñewna nekata yo xalba yalla moko fa taal pour bu ko womat mu ñew ba mu ñew rek yalla ne ko ya Musa inni ana rabbuka fakhlaqna alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa xamal ne kat ya nga ci khurbu sel kon nak su mi sa ñaari dal yi tabarakallah te nga deglu ma te xanna may sa borom ci lako yalla joxe risala bi ne ko demal nga waxtaan ak Firawna nga tek ko ci yoon ndax Firawna kat tabarakallah beewna lol nak tabarakallah mom lañu top ba yalla diko netali ci lay gi ne izna da rabbu wad mukhaddas tuwa bam ko woy ci wad mukhaddas bobu lam ko wax moy izhab ila fir'auna dewal yonina ci fir'auna innahu nak mom fir'auna toga bewna tabarakallah jegina dayo ci ton wa fa qul hal lak bo yegge ci mom nak fa qul hal lak nang ko wax ne ndax beug nga ila anta zakka ndax beug nga jub beug nga tabarakallah mo tek la ci sadr mustahim nga xam sa borom bëgg rek tabarakallah ñu té fo suñu baram suñu ñëwaaté inshallah gën ko yaatal yalla yalla may ñu dégg yalla may ñu top ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar bu baax yalla yalla waccé leeru alquran ci suñu dëmm waccé ko tabarakallah ci képp rek ko xamné ya nga wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Inner, spinach,